asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént fiir maanaam fiir nit wala nga gént ñu fiir la wala sax nga gént rek ku ñu fiir gént fiir nag bokk na ci gént yi nga xam ne ñaare bu ko nit géntee dana tiit ba ñaare sax fa lay jaare yeewoo waaye ni ma koy faral di waxe rek ñaare bari na lool luy dal doomu aadama ci baaxu yàlla dina la ko won ci ay wanin yu wuute mën na la ko won ci ay gént wala nit géntal la ko mën na la ko won sax ci yëg-yëg ñuy tudde kashful hissi loolu nag ñaare ñu ko mën a nemmeeku ci seen bopp bariwul waaye nag am na ay junj yoo xam ne boo ko xamee ne da nga xam ne am na luy bëgg a xew moo xam lu baax la moo xam safaan la gént fiir nag ci lu ëpp ci nit ñi gént misaal lay doon am na nag ay benn yoo xam ne ci nit ñi ak ñi nga xam ne egg nañ ci kashfu xaqiqi ñaare noonu ñu ko génte lu muy soppi ko du bari waaye loolu bariwul ci nit ñi la ëpp ci nit ñi nag ñaare gént misaal lañ koy génte maanaam mooy gàllankoor yi ñëw moo tax bokk na ci takk-takk yi ngay jàpp ci gént ñu fiir moo xam oto ko def moo xam saxaar moo xam avion ak lu mën a doon gàllankoor buy ñëw ay yàqu-yàqu ay bor ay nattu lu mel ni def buñ la def wala boo koo xam ne dañ ko jekku ci mbir dinaa la ci may nag ay takk-takk yoo mën a jàpp yoo xam ne dana la dimbali gént ñu fiir la moo xam oto la moo xam xeeti oto la camion la moo xam saxaar la ak lu mën a doon bu fekkoon na dafa am ko xam daa am ay jafe-jafe lu mel ne wàllu tribunal wala koo xam ne danga am luy xëccoo moo xam marché la wala daal luy xëccoo bëgg cee jot bokk kook ay nit nga gént lu mel ni camion fiir la xamal ne bu dee tribunal doo ci am ndam bu fekkoon ne lay xëccoo xamal ne doo ci jot bu fekkee nag koy xam ne day xeex ci wàllu baatin am na nag ñu koy def masalan nga gént ñu fiir la bu fekkee kuy jëfandikoo ci wàllu baatin ci xeex da nga xam ne kooka la ëpp bopp rawatina ñuy ñaan masalan bu ñu la sante lu mel ni xeex nag moom baaxul ñaare ko jugte rek boo defu nànk mu lay mujje ndax yàlla dafa bari lu mu def ci doomu aadama yi te mu nëbb ko moo tax ku bëgg egg ci yàlla ñaare danga koy teggi wala sax ñu tooñ la nga bëgg a jëfandikoo wàllu baatin nga xam ne ñoom xam-xam lasaraar xam-xam yooyu dañ koy bëgg lool yooyu nag bu fekkee dañ ciy jëm nga tëdd gént am loo xam ne mi ngi jëm ci yow moo xam avion la moo xam train la moo xam camion la moo xam mbindeef la te mu wóor na ni kii bu yegsee ci yow bu dalee sa kaw nga gaañu bu ca dugg bu dee luñ la sant la bu ca dugg bu dee loo bëgg a jëfandikoo ci sa coobare it bu ca dugg bu dee tasxiir bàyyil da nga xam ne kooku la ëpp bopp moo la man te bari na ñuy gaañu sax ci wàllu ñaan lu mel noonu moo leen di indil ay jafe-jafe ba tey bu fekkee da nga am lanteeg nit moo xam dala tëkku nag nit mën na ko wax ci làmmiñ nga koy dégg waaye li ëpp ci nit ñi dañ koy fas rek ci seenu xol dem def la ñuy def kooku nag moo gën a doy waar waaw loolu nag moo tax doomu aadama war ngay am ak seetlu ci sa bopp saa yu nekk yu mel noonu nag bu xewee nga tëdd gént camion wala mbindeef wala loo xam ne mi ngi lay wut si wala nag nga xam ne mi ngi jëm si sa kaw nga xam ne bu ñëwee yegg si kaw nga gaañu gaawal nga jug ci sa bopp nga xam ne ñu ngi ci sa kaw ndax bari na loo xam ne dañ la koy won ci gént nga sàggane ko fekk booba luy jëm si ci yow la dañ la koy won ngir nga bàyyi ci sa xel ngir nga jug ci
bari na ñu am ay jafe-jafe yoo xam ne ay jafe-jafe yu metti la te yu mel nii rek gént nañ ko yàlla wan leen ko waaye ñu sàggane ko. ku gént ñu fiir ko nag ba mu faatu da nga xam ne loolu ak yàqu la ak yàqu la nguy dikk la. yàqu nag mën naa nekk def moo xam camion nga gént mu fiir la, moo xam commerçant buy liggéey la, moo xam ko yor bureau la, moo xam ko yor société la, yu mel noonu soo ko génte ñu fiir la ba nga faatu xamal ne gaawal jug ci sa bopp. am na ay jafe-jafe yoo xam ne boo jugul ci sa bopp say mbir dana yàqu. bu dee say mbir dana yàqu nag moo xam liggéey bu yàqu la, moo xam ay jafe-jafe yooyu am ci sa jëmm la ba dootoo ko tal. bu fekkee ba tey sëriñ boo xam ne day ñaan wala boog mu yor tur yàlla gént fiir nit ba mu faatu loolu ñaari turu tasxiir da koy def ko yor turu tasxiir jëfandikoo ko yu mel noonu nga gént ko mën naa tegtale turu tasxiir ba fekkoon na looy ñaan leen mën naa tegtale ijaaba. ñu bari nag buñ ko géntee ñàkk xam rek moo leen waral ñu tiit wala ñu yaakaar ci leneen wala ñu yaakaar ne tur wi sax da leen di gaañ fekk boobu turu tasxiir day def lu mel noonu. wala boog su fekkoon ne da ngay jëfandikoo wàllu baatin ci nit bëgg koo xeex wala yu demee noonu comme ni ma la koy wax rek loolu mën naa tegtale ko yàqal. waaye ne na nga xam ne yow miy xeex nit na nga bàyyi sa xel ne am na gàllaaj yoo xam ne ka nga xeex ba yàqal ko wala ka nga xeex ba indil ko ay gàllankoor buñ ko joxee bu ko jëfandikoo mboolem la nga ko defoon dana delluwaat ci yow. moo tax xeex ci boppam baaxut. kuy listixaar tukki nag wala ngay listixaar say mbir mu mën a doon wala say ak lu mën a doon rek wala place boo bëgg a jënd wala kër nga gént am lu loo bëgg dal sa kaw, am lu bëgg ñëw dal sa kaw loo xam ne wóor na ne lii bu yegsee ci kaw nga gaañu. loolu nag bu dee ab sëy lu mel ne rab mën na koo def, koo xam ne dafa am rab bu soxor mu lay tere di la tëkk yooyu mën na koy def. bu dee place boo bëgg jënd it place bu am gàllankoor mën na koo def. bu dee ab tukki ñu lay xamal ne boo ci demee danga ci am ay jafe-jafe yu mel noonu danga ko bàyyi sa xel bu baax a baax. kon mbokk mi lii laa la dajale waatal tey jii ci wàllu googu. xëy na takk-takk yi bëriwul waaye mën na la dimbale ma nga am ak dégg, ndax gént moom ak dégg la rek ak ubbi ko googu nag yal na la ko yàlla defal. kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi te di ko tasaare te bañ a bàyyi sa bopp it foo toll, ndax abonnement yi ak tasaare